بالواجب في عملك الحمد dafa am benn saxaab bi dafa ñëw ci rasul alayhi salaatu wasalaam di jooy jooy yu métti Abubakar defal ko mu tëdd di jooy rek Seydina Omar di tàppal ko muy jooy rek Seydina Usmaan tàppal ko muy jooy rek même si naat bi yëpp taay ba mu tukk ci kanam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko maa yëpp ci looy jooy mu ne ko xam ni boo gawul ma dem sawara bàkkaat bu ma defut amul bu dee njaaloo def naa ko ba mu doy waaye dem naa ba sama xel yett te bi ci mujj ku sange walaa ko defal mooy ku marié mais bu dee alcool bàyyiwuma benn li ma agressé ci nit foofu mun ko dem naa ba egg foo xam ne sama xel yett na ma xam ne maa ngi dëgmal bu ko sawara waaye ñu ngi bu ma yàlla toppee ci sama jëf man dara mënu teew la kam yow laa gënoon a bañ ci ñëpp nag waaye yow yaay solution mu ñëw laaj la lan mooy man pexe laa war a def suñu borom ni ko waxal li may wax bu ma waxee allahumma da ngeen koy wax yonent mooy jàngale wax leen maxfiratu awsahu min sunubi wa rahmatuka arja hindi min hamadi di la wax allahumma maxfiratuka awsahu min sunubi wa rahmatuka arja hindi min hamadi allahumma maxfiratuka awsahu min sunubi wa rahmatuka arja hindi min hamadi yéen ñëpp yàlla baal na xoolal li waa ji tawat nee na ko njaaloo bu dee def naa ko naan bu dee def naa ko agressé naa sàcc naa ñoo def wax li wax ko ñett yoon mu ko demal yàlla jégal na pour yow yoon dafa ñeme yàlla da ngay gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ko wax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa wala nga weddi sallallahu alayhi wa sallam da koy gëm suñu borom nee na rasulullahi du waxe bakkanam lu mu wax maa ko wax lu yonent bi ni waa ji waxal wax mu wax ko mu ne ko yàlla baal na sa bakkaar yëpp yàlla baal na sa bakkaar yëpp yàlla baal na sa bakkaar yëpp mooy yow yàlla sama borom waa ji mooy wax ki fote sa njëggal gi yow yàlla ni mu tomb ci yaatuwaay tomb ci réey walaay xam naa ni moo gën a yaatu samay bakkaar waa ji loolu la wax yàlla jaam bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yàlla borom rasulullah nekk seedeem jaam bi ni yàlla allahumma yow sama borom maa ngi lay xamal ni maxfiratu ko sa njëggal gu rëy ji aw saxu moo gën a yaatu fuuf min sunu bi samay bakkaar waaye wér na ma ni wa rahmatuka sa yërmande yow suñu borom aw saxu min sunu bi waaw arja la gën a yaakaar indi ci man min xamali samay jëf fi ne say julli say woor salatu asaka saaj màkka bu ci dépendre yërmande yàlla mooy tàbbal ab jàmm ajjan
waa ji dem ba yëg ni julleem gee kooram gi mënu ko yóbbu àjjana ak man mii nag ak yow ak keneen yonent bi sa wax na ko xam nga booy dégg lii yëpp doo ko bay ko asul amala maanaam boo jëfee ba jëfee rafet ci la yàlla xam ne am nga yéene da ngaa moom suñ borom jéggi ci si yéen dëkk ci si yéen yu rëy jooju dafa la yërmande tàbbal àjjana rahmatu ko ba set ku da say in jàmm bi ne yàlla sama bàkkaar yu rëy sa njëgal gi ko li may ñaaw ñaaw jëf xam naa loolu waaye si yërmande ji mopp sama jëf tegal ma sama jëf fële teg sama jëm bu fee may ma sa njëgal ak sa yërmande lii la wax yàlla gis naa benn mag dafa wax rek wax ne ku ëllëg loo yaakaar sa diggante sa borom mu ne amul dara ci kaw suuf lu ma mës a jëf yaakaar ko siwal mahabbati loolu sopp gi ma sopp rasul lay mu yërmande yàlla moom lañ koy waxam sallallahu alayhi wa sallam léegi ñaan boobu rek ñetti yoon yàlla baal la waaye dama bëgg yéen ku nekk ci yéen chaque jour na ko jàng 100 fois dégg nga boo tuddee astaghfirullah al-azim boobu ba pare ñoo bokk suñ juddoo waaye wuute nañu ay tolluwaay nga def ko 92 fois astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh jàng laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu 166 fois mu téeméer juróom-benn par jour ci suur bi na nga ci nekk allahumma maghfiratuka awsahu min sunubi wa rahmatuka arjahindi min hamaliya bu la neexee tegal laa ilaha illa anta subhanaka nga tëjee ñooy ànd nag allahumma maghfiratuka awsahu min sunubi wa rahmatuka arjahindi min hamaliya laa ilaha illa anta subhanaka الحمد لله رب العالمين